أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخدمه ووالاه noo ngi leen di nuyu waat baax di leen ziar yéen ñi bàyyi xel siiwal fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew di ñëwaat ak yéen seen naafila weeru koor gi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen saa su nekk ci waxtu wi tey nag ñu ñëwaat ci guddik ñaar fukkeel ak juróom-benn mbokk yi mel ni ñu fukki mu jiiteel ci des bëreetut ñu gën a màng yiw yi nga xam ne moo ci nekk te noo ngi dëgg ma laylatul xadar doonte guddi yëpp laylatul xadar la tey nag ñëw ci guddi fukki ak juróom-benn ñu sëriñ bi di wax ne bëgg nañ ko ci julli fukki raka bu nekk ginnaaw suratul Faatiha benn yoon mu jàng ci suratul qari'at muy alqari'atu mal qari'a ba mu jeex benn yoon ni ko noonu jàng ci qul huwallahu juróomi yoon fukki raka bu nekk ginnaaw suratul qari'at benn yoon mu jàng ci suratul ixlaas yi ba mu jeex juróomi yoon mu bëri ay ngëneel moom lool ak ay may yu ci nekk noo ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ak képp koy taxaw mu defal ñu tawfiq bañ mën ko taxaw ci gën ñaar fa anam taxawin tam nangu suñu jaamu yàlla jéggal suñu rëdd ci te yombal ñu lu baax te nattuñu suñu bakkan di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ci beneen jotaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين